billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alfi shahri tanazalul malaikatu war ruhu fiha bizni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya wa tamatlayil fajri isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. ñu ngi ziyaara mbokki jullit yépp di jël ziyaara googu noonu di ko teg ci loxo kilifa jotaay gi muy Cheikh Al Hassan Diouf. alxuraan day wax ne wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni sakkuma nit ak jinni lu dul pour ñu jaamu ma. kon sang bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay gu mat sëkk di la ñaanal gudd fan ak wër na mel nga am ci pay yàlla gi sunu borom sottil ko bu wër. di siyaara ki nga xam ne mooy buntu béréb bi ki yàlla dogal xam-xam bi dugg bi mu dugg biir ndaayaan ba sunu borom barkel ko yaatal ko jaaree ci jëmam gi di Cheikh Aliou Diouf Godness jàmbaar la góor yàlla la Seydina Omar lii ñun bettuñu ndax ki leen yàlla booleel ku bëgg yàlla la bi muy dugg ci yàlla tout tànk la ci saayir maanaam mun naa wax ne ñoom foofu saayir xamuñu ko ndax ngay am ay 15 ans wala lu gën a wàcc loolu noonu taseeg Cheikh Moussa si sa njame borom daar muy si Aliou Diouf mun naa wax ne kooku xamul leen lu dul yàlla. dundam yépp la si laa ilaha illa huwa ci yàlla la ko def. danañ koy seedeel bu baax mooy jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo seede kilifa gi ñaaxar bokkoon ak moom nag wala bokk ak moom koñ li ma gën a jàpp ci ñoom mooy xam-xam bii amul fu ñu ko dugalul jamono yi nga xam ne Saliou añ na xam-xam bi ñaaxar boobu ñaaxar dafa rëbb mooy li kilifa gi fi toogoon léegi doon waxtaane football soirée dansante matinée lamb ci xaal yooyu noonu la see Aliou dugg see ñaaxar boo déggee ñaaxar noonu la meloon waaye bi mu dugg see ñaaxar ñu doon ay tuutànk laal pays bi dañ doon dugg ci biir soirée dansante di wax yàlla
biir soirée dansante di wax yàlla ba soirée bi da ngay commencé dégg yàlla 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 mu soppeeku ñii def nañ ko. bu fekkee match football li waa ji di wax ni am na gis nga dañuy jékki-jékki ba ñuy gis ci touche yi maam ay groupuscule nit yoo xam ne ñuy commencé di wax ne yàlla yàlla coow li jolli xeetu xew-xew boo mun a am ci dëkk bi muy làmb ak noonu lañ doon missionné amoon énergie bu doy waar nag kon ki leen yàlla booleel ca ba muy doon tout tànk maam gisoo la laal pays bi te noonu la doxee ñaaxaar maa leen di seddal loolu bi ma ci gën a frappé maa ngi koy wax ma ne moom benn jour daf ma ne Sendoof xam nga li ma bëgg ma ne ko mu ne ma fas boo xam ne dama bëgg a wër aduna wërngal këpp den wax yàlla loolu maanaam seen kilifa gi sunu mos na ma wax loolu ba xaal googu noonu jëmaal na ko ci dox ay mbadat ay paataar village yi nekk ci tund googu di wax yàlla ku bëgg yàlla la kon yàlla buy dogal ba feeñu waayam ci pay bi maam gisoo nekk ndaayaan góor yàlla sunu mbégte la ñu ngi fii doog a ñëw amaana année gii la ko sunu borom dogal waaye ñu ngi leen di wax ne ca kaw ca kanam dox leen te dem fii yéenay borom li ma gën a neex ci tout tànk yi ñi laal pays bi mooy seen set man du ma raay samay kàddu de ay jëmu yu set ngeen waaw Saliou ñi la yàlla booleel ñu bëgg yàlla lañ ay jëmu yu set lañ gën a takka laxasaay yi gën a feeñal li Cheikh Moussa woote gis nga ki dem école saa iratan waajuram dugal ko école xam nga lu mu bëgg réussite ba mu am une bonne insertion dans la société waaye nag yow itam foog naa bi nga demee sàkku ju Cheikh Aliou la nga namoon mooy nga duy ba feesal ba mun di duyalaate taw day wax ne un bon maître fait de bon maître ku jeex ci ku jeex di nga jeex waaye ci ku jeex ci ku jeexul itam doo jeex fen waaye leer nañu te bir nañu ñu képp ku jeex ci Cheikh Aliou darajay li si laa ilaaha illa huwa maanaam jeex nga ci dëkk ma ne képp ku jeex ci Cheikh Aliou ma ne jeex nga ci dëgg te jeex bi mu jeex ci sang bi nag ba doon ko ku jeex ci seen naarin godnes itam jeex ci borom bi subhanahu wa taala silsila yaraa ngi noonu loolu ay kaddu seede la woon jëmee ko ci ki nga xam ne yàlla dafa dogal Cheikh Moussa bu duggee ndaayaan yaatu ci moom la jaare jàmbaari góor la
borom jaasi gi kon nag na gën a yaatu na gën a yaatu na gën a taaru ndax li ñu yor mbiru noble la ma ne li ñu yor mbiru noble la yàlla ku ko yor da nga war a xam ne yaa yor ku kenn yorul dañuy faral di wax ne li tax ñu bind doomu aadama ku baax mooy xam yàlla li tax ñu bind doomu aadama mooy mu fexe mu xam kim doon question la goo xam ne dafay am solo saa suñu waxtu bi ne jàmm bi di fexe maanaam di ko fàttaliku qui suis-je man maay kan maanaam dafa nekk benn question goo xam ne nag gars yi dañuy faral di wax ne philosophie la waaye bi ñu laajee yonent bi alayhi salaam lan mooy xam yàlla loolu la leen tontu yaa rasulallah ana lan mooy xam yàlla mu ne man xarafa nafsahu faqad arafa rabba ku xam boppam ci dëgg dina xam borom bi subhanahu wa ta'ala ku xam boppam ci dëgg dina xam yàlla kon qui suis-je boo ko xamee rek noppalu ko waaye boo ko xamul noppalu koogoo ndax ñu ngi koy waxtaane tey ma ne gur yàlla dinañ faral di wax ne képp koo xam ne xamoo yàlla boo dayee dugg safara kaddu gu diis la waaye kaddu gu mat a setantal la loolu lu mu tekki ku xamul yàlla boo dayee dugg safara ma ne kaddu googu noonu kaddu gu diis la waaye kaddu gu mat a setantal la ndax saa borom bu tedd gi dafa wax ne képp ku dee ci gumba ngay dekki te jàmm bi ci lépp lu mu dee ci loolu lay dekkee Sénamar kaddu googu kaddu gu mat a setantal la kon képp koo xam ne xamoo sa borom bu tedd gi rek dina am benn cër lëndëm ngoo xam ne moom ngay deewaale loolay safara ku baax lëndëm googu noonu cëru safara la waaye sama mbokku saayir gi nga xam ne mooy déglu nag loolu day xaw a dis ci moom kon loolu ana lan moo ci mën a dimbale jàmm lenn rek la nga fexe nga xam sa bopp xam ki nga doon fan laa baawoo fan laa nekk fu may jëm lu mat a lijjante la ñetti laaj yooyu noonu lu mat a lijjante la fu ma jóge nan laa fa nekke woon lan moo tax ma wàcc fii ma nekk nii te leer na ma te bir na ma ne itam du ma sax ci daaru duniyaa gi bésa ngi ci bési sama jëmm ji ak sama ruu bi dinañ taqali ko waaye bu ñu taqaloo ko fan laay jëm loolu nag laa wax ne fi ñuy jëm noonu ñu koy wooyee xaybu lépp ci maasu jamono dañ cay réer mooy ndax fi ñuy jëm war nañ ko xam lu jiitu suñu jëmm ji ak seen ruu bi di taxali ko war na mun a nekk war a mun a nekk alaaxira lu ñu war a mun a xam la fekk ñuy dund suñu jëmm ji wala
dañuy dee ba pare doog a xam alaxira buñ ne alaxira lu mu doon àdduna ak alaxira lan mooy alaxira mooy yàlla mooy malaaka yi mooy safara mooy arjana mooy bés pencu mooy sukuraat waaye ndax loolu dañ koy xam mun nañ àgg ci maqaama yooyu lu jiitu ñu jóge ci jëmm ji ma ne seen naaliw ne leen kaa leen ma xama leen alaxira lu jiitu ngeen di jóge seen jëmm ji loolu la Cheikh Moussa woote daf lay woon alaxira fekk nga nekk daaru dunya loolu nag doon loo xam ne ñu bëri dañ koy dingaat damay ubbi bunt yi rek li may wax Cheikh Lamine bu ñëwee dina ko leeral ndax alaxira maanaam war nañ ko xam mooy ndax nit war na mën a nekk ci àdduna ci daaru dunya di gis arjana wala nit war na nekk daaru dunya di gis yàlla nit war na mën a nekk daaru dunya di gis malaaka yi ndax nit war na mën a nekk daaru dunya di xam dara ci bés pencu ndax nit war na mën a nekk daaru dunya di taseeg yonent yi ndax nit war na mën a nekk ci daaru dunya ba yegg ci fi yonent yi yeggoon ba maanaam seen téere yu sell yooyu noonu mu mën cee liir ndax loolu lu mun a nekk la wala lu munul nekk waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaro dañoo ne loolu noonu lu mun a nekk la nit mun nga nekk daaru dunya di gis sa borom bu tedd bi subhanahu wa ta'ala bu wër ndax loolu dañ ko sos ndax loolu téere yu njëkk yi waxoon nañ ko wala waxuñ ko ndax loolu góor yàlla yi wax nañ ci wala waxuñ ci ndax loolu góor yàlla yi dëkk Sénégal fii wax nañ ko wala waxuñ ko boo demee ci alxuraan sa borom bu tedd bi mu ngi wax ne faxlam annahu laa ilaha illallah yàlla bu ne faxlam rek mooy xamal mu ne looy xam mu ne laa ilaha illallah mu ne boo xamee baatub laa ilaha illallah mu ne jégalu ci sa bakkaar mu ne dinañ la ko jégal loolu dafa war jur bu jigéen waaye loolu dafa war jur bu góor faxlam annahu laa ilaha illallah wastarfi li zanbika xamal baatub laa ilaha illallah waa laa ilaha illallah lu mu tekki mooy dara nekk fu lu dul yàlla kon ñu ngi lay wax ne xamal ne ndekete dara nekk fu dul yàlla baat la boo xam ne da ngay dem ci xam yi nga ne ko dara nekk fu dul yàlla mu nangu ko de ba pare da nga koy wax gis yàlla mu ne loolu munul nekk lu doy waar la du ñuy bàyyi xel sax ci lu ñuy wax la si laa ilaha illa huwa gis nga am bi boo ko accusé ne ko dara nekk fu dul yàlla moo lay njëkk ne waaw loolu dëgg la kay dara nekk fu dul yàlla yàlla kese fi nekk waaw nga ne ko yàlla dañ koy gis mu ne déedéet loolu mënul nekk xoolal contradiction bi ku baax li ma wax nii lii boo defoon sondage
nga dem ci nit ñi nga ne leen dara nekk fu dul yàlla baat googu noonu dañ koy nangu ne dara nekk fu dul yàlla da dëgg la kay dara nekk fu dul yàlla waaye boo ne leen yàlla dañ koy gis mu ne loolu mënul nekk waaw yàlla kese bu fi nekkee kay kon war nga ko mun a gis te baatub laa ilaaha illallaah tekkiwul dara lu dul dara nekk fu lu dul yàlla laa dàq na illaa saxal na allaahu moom yàlla moom kese fi nekk fekk dara kon xam-xam googu noonu nag nga war a xam ba xam ni yàlla ni mu fi nekkee moom kese loolu mooy xam-xamu maarifatu billaahi loolu mooy xam-xamu xam yàlla waaye nit ki nga xam ne moo ne mes ci biir jëmm ji sànq maa ngi wax ne am na fu mu baawoo ci yàlla koo wax ne foo jóge mu ne ci yàlla te du ci am benn remords benn sikki sàkka foo jóge mu ne ci yàlla kon ci yàlla googu ñu jóge nag wàcc ci benn jëm muy jëmm ji nga xam ne mooy jëmmu doomu aadama dafa mel ni foofu la ñuy fàtte sunu borom subhanahu wa taala loolu moo tax nga dégg tubaab bi di wax ne chaque personne va traverser le fleuve de l'oubli mooy jëmm ji diggu bi muy dugg ci biir ruu gi dugg bi muy dugg ci biir jëmm ji dina ko yóbbee mu fàtte boromam subhanahu wa taala ni mu nekk woon ci yàlla boo demee gars yi dañ koy wax le mythe de la caverne ala kulli al par force mu fàtte ko loolu tax nga dégg alxuraan di koy al insanatu aji fàttekat gi waaye képp ku fàtte nag da nga war a fàttaliku misaal gi ma lay jox benn jëm yàlla goo xam ne Seydina Omar dafa jóge fii ndaayaan def un voyage à l'extérieur il a passé là-bas 10 ans wala 20 ans gis nga bu ñëwaatee ci diggante 20 ans yooyu noonu à hauteur de Popenguine di defere di ñëw ndaayaan les maisons ont changé c'est des étages maintenant yaa ngi dégg décor gi nga xam ne moom la xamoon ak décor gi nga xam ne moom lay gis nii dafay wute mun na ko yóbbee sax tali yi ñu soppi ko mun na ko yóbbee ba moom fi mu dëkkoon saayaratan du ko xam te pourtant dëkkoon na fa mais entre temps il y a un changement lu mu war a def bu réeree lu mu war a def bu fàttee lu mu war a def wala lu rëy faw mu demandé mais man fii ndaayaan la ou bien ñu ne la waaw ndaayaan la man de fi mu toll nii dama réer fàtte naa sunu kër fi mu nekkoon waaw kër gi kan moo ko moom mu ne diw gis nga booy bi nga xam ne moom dafa juddoo ci waxtu googu noonu dina mun a téye loxo gi maam di dox ak moom jiitu ko moom mu topp ginnaawam ba ñu yegg seen biir kër te bu yeggsee moom dina xamee boo moytul dina fa am waaye mbégte dina fa am accolade dina fa am joie dina fa am loolu mooy misaalu kii fàtte yàlla góor loolu tax Cheikh Lamine ñu ngi ko doon yaatal mooy fi ma njëkkee ma ne bu góor yàlla bi waxee ne ku dee safara nga jëm lu mot a setantal la lu mot a setantal la foofu nag góor yaa ngi laa waxal lu mot a setantal la loolu xam-xam la nit dafay fàtte loolu muy fàtte noonu loolu mooy mbir mi
loolu comme ci yàlla lañ jóge woon nag maanaam wàcc ci benn dem def benn voyage ndax boo ne ci yàlla laa jógee noo fa nekke woon loolu kër yàlla nga koy xamee nit day dem ba fàttaliku ni mu nekk woon ci yàlla ma ne ku àkk si góor yàlla yi maam liggéeyee kurus gi ni nga ko war a liggéeyee da lay yóbbu ba nga fàttaliku ni nga nekk woon ci yàlla comment tu vivais quand tu étais avec Dieu da nga koy fàttaliku gis nga fàttali kooku nga koy fàttali mooy waral nga xam fi nga nekk tey mooy tax itam fi ngay dem ëllëg nga xam ko mooy sa ñetti seede yooyu noonu mooy ñetti seede yi nga xam ne moo nekk ci kurusu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mooy ñetti seede yooyu noonu da nga ko war a seede waaye kon pour delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala ndax am na fu ñu nekkoon il faut ñu def benn voyage ma ne ki nekk Espagne pour mu ñëwaat ndaayaan gi ngi dëkkoon lu muy def day jël avion wàcciwaat fii waaye képp ku bëgg a delluwaat ci yàlla itam faaw mu def un voyage faaw mu def benn voyage mooy voyage boobu ban xeetu voyage la ban moyen de transport lay war oto lay doon wala saret wala avion wala moto wala lu muy doon ku bëgg a delluwaat ci yàlla il faut c'est un voyage hein ndax yàlla dafa am fu mu nekk nag kon boo bëggee delluwaat ci yàlla faw nga def un voyage mais voyage boobu c'est un voyage spirituel faw nga def benn pèlerinage pour nga aju ji ci kaaba gi faw nga delluwaat vers la maison de la lumière faw nga delluwaat ci vers la maison de la lumière mais bu ñu nee en voyage nag saaratan lii nga xam ne mooy daw li koy dawal énergie la sans énergie on ne peut pas faire un voyage waaye quiconque qui veut faire un voyage le voyage spirituel ban énergie lañ soxla énergie la de bu baax énergie boo xam ne moo gën a riche bu kérosène gi nga xam ne mooy dawal avion gi énergie goo xam ne moo gën a riche pétrole bi nga xam ne fa la ñuy jëlee maanaam essence gi saaratan nga xam ne dérivé la gasoil nga xam ne gis nga boo ko dugalee ci benn matière maanaam moom day mun a rouler mu am un conducteur te volant bi yóbbu client yi ba fi ñi nga xam ne foofu lañ bëgg donc sans essence sans énergie il y a aucun moyen de transport qui peut se déplacer kon pour ñu delluwaat ci yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa soxla énergie dañoo soxla énergie loolu tax dafa yéeme dégg Cheikh Moussa moo yombul gu baax barke la rëbb allahu loolu tax képp ku dégg Cheikh Moussa santal te nga xam ne am na loolu liggéeyoon démb sa énergie googu noonu nag maanaam mu ngi ci képp koo xam ne am nga bopp ci kaw tànk ci suuf yàlla dala ko mooñaaleel ana lan mooy taal énergie googu noonu ana lan moo koy taal dañoo bokk ci jaam yi wax ne benn baat rek la moo ci gën a gaaw pour mu taal ko mooy baatub laa ilaaha illallah baatub laa ilaaha illallah mooy énergie bi gën a mooy baat bi gën a taal baat bi gën a gaaw
ngir taal maam énergie googu noonu pour nga mun a décoller mun a def un voyage spirituel vers cette enceinte scellée de Dieu, vers cette maison de la lumière. Maanaam c'est le vocable la ilaha illallah qui peut te permettre de t'élever, de faire ce voyage. waaye bi ma ko waxee nii rek est-ce que da nga koy dégg rek nga ne non attends man comme wax nañ ne boo téyee baatub laa ilaaha illallaah mun nga def voyage bi dem ci yàlla xam nga loolu lu muy doon misaal gi ma la ciy wax mooy ki nga xam ne dañ ko wax ne ah boo amee essence rek maanaam oto bi dina dem mais bu fekkee da nga dugal essence kese ci oto bi est-ce que dina tax oto bi dem kon baatub laa ilaaha illallaah faaw mu am koo xam ne mooy nekk conducteur googu noonu ngir mu yóbbu la foofu noonu essence gi baax na waaye il faut mu am un conducteur loolu mooy Cheikh al Mourabbi Siraj al Munir mooy ton guide celui qui va te guider kooku la yàlla wax ci biir alxuraan ne yaa ayu allazina amanu xam naa béréb man de dama fàtte man aji fàtte laa dama fàtte sama borom te man ku gëm laa waaye man ku ragal laa gëm naa yàlla gëm naa ne ci moom laa bàyyeekoon man ragal naa ko itam parce que xam naa ne moom mooy duma waaye dama bëgg koo xam ne mun na ma dimbale mu gunge moom ngir ma delluwaat ci borom bi subhanahu wa ta'ala sëriñ bi comme misaal gi ma la joxoon léegi moom kon day nekk ki nga xam ne mooy nekk ton guide qui va te permettre de retourner vers le Seigneur mu ne la defal nii defal nii maam li nga xam ne nag mooy tax nga mun a chargé wu am énergie mu ne del waxaale lii muy baatub laa ilaha illallah saa borom di wax ne laa ilaha illallah kalaami mu ne c'est ma parole laa ilaha illallah huwa moom ana huwa man maay laa ilaha te laa ilaha mooy man laa ilaha illallah miftahul jannatu laa ilaha illallah c'est la clé du paradis laa ilaha illallah kalimatul haq laa ilaha illallah c'est une parole de vérité mu ne baatub dëgg la waaye caabi arjana la sa mbokk loolu moo tax keroog bi nga gisee la guide muy témoin googu noonu nga xam ne moo lay yóbbu loolu moo tax Cheikh Moussa foofee noonu dafa gindi ñu bëri wala boog dafa jajj waa jamono ci ni nga xam ne noonu lañ doon jëlee njébal ndax da ngay gis koo xam ne maanaam c'est un guide du sa alal du sa taar du sa dara moo ko intéressé ce qui l'intéresse c'est tout simplement t'accompagner pour que tu puisses retourner vers ton Seigneur loolu moo ko intéressé loolu déggal aaya gi aslamtu nafsi lillahi li rabbil alamin bëgg naa nga doon mon compagnon ngir nga yóbbu ma ci borom bi subhanahu wa ta'ala mooy ni Baye Modou doon waxe ma ne yaa ngi fëgg pays bi naxe mbaay yi teg xel gi le guide spirituel il est un moyen qui te permet d'accéder à ton Seigneur ndax ba fa accéder te muy dëgg maanaam tu vas être dans la plénitude dans la joie et dans la paix dans la tranquillité c'est cela seulement que ton guide veut il veut que tout le monde réussisse loolu la bëgg dafa gis ne tu es dans des difficultés dafa bëgg nga delluwaat fi nga dëkkoon xuntu gu sell googu gu mat googu loolu rek mooy wareefam leneen lu ca tegu mbiru kaccoor kese la te loolu nag moo fees jamono fi ñu toll nii daraja yi la si laa ilaha illa huwa loolu moo tax énergie googu noonu laa wax ne nag pour mu takk baatub laa ilaha illa moo koy taal yaa ngi dégg nga tàmbalee di wax laa ilaha illallah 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 wax bi ngay commencé di wax laa ilaha illallah yaa ngi yëg benn xaal nga koy yëg ci sa biir bopp benn xaal
boo diisoon nga commencé diis googu commencé dañ ci yow boo reyoon rey googu commencé dañ ci yow boo siisoon siis googu commencé dañ ci yow boo soxoroon soxor googu commencé dañ ci yow kon li nga xam ne moo jëng-jëng yi nga xam ne moo la téyewoon suuf yëpp dañuy commencé dagg jëng-jëng yooyu bu commencé dagg nag décoller day commencé am mu mel ni oto bi mu ngi commencé dox nag tu commences maintenant à voyager oto gi mu ngi commencé daw mu ngi commencé daw nga commencé nag traverser pays borom yi subhanahu wa ta'ala nga commencé gis gu leer daan ngay gis de wala boog balaa sax gis di teew nee na pays cër gi njëkk a ubbeeku ci yow dégg la dégg daan ngay dégg de waaye énergie googu bu commencé tak maam sa dégg bi dafay ubbeeku da ngay commencé dégg ba dégg sax waa malakoot toog di dégg waa arjana toog di dégg waa safara amul sig barke leerub allahu waaw gis nga cër gi bu ubbee ko ku sikar cër gi mooy njëkk a ubbee ko góor gis nga bu cër googu ubbee ko bu cër googu ubbee ko xakka saa dafa am cër gi nga xam ne moo ciy tegu maam ni mu bindoo la loo tax maanaam bii day ubbeeku amoon nga gis de waaye say gis dafay gën a leer loo gis maanaam gisoo maam day gën a leer mu ngi mel ni ma koy misaale élèves yi des fois nga gis koo xam ne day ñëw maanaam nga bind benn problème wala benn exercice maam ci tableau bi nga gis un élève boo xam ne da ne monsieur dugg maam commencé di toj mais loolu mu gis am na lu mu gis pourtant am na koo xam ne élève la mu ngi ci biir classe bi mais gisul dara kon gis lu mu doon est-ce que li ko gars yi foog la loolu moo tax gis yàlla dafa doy waar fi ko gars yi teg ak lim doon bët gisul dafa am luy fekk si bët di ko gisee l'œil ne voit pas c'est un outil l'œil voit grâce à la lumière mooy loolu saayir la laa wax boo de pays Cheikh Moussa bi Baye Ali amul ay njaccaar pays Cheikh Moussa amul ñoo xam ne dañoo gumba saayiratan di gis yàlla am na de waaw Baye Ali am na waaw kon du bët bi gisul yàlla saayiratan bët bi gisul yàlla góor waaye ñooñu ban bët la ñuy gisee yàlla mooy sikarkat googu nu mu tudd te mu bokk ci Baye Ibou Baye Ibou boo ko doon andi fii da ngay téye loxo yi andi ko te maam gisoo day gis yàlla day daji pays bi boo ko ne ndax gis nga yàlla mu ne waa gis naa yàlla kon est-ce que bët yi la saayiratan góor lu mot a bàyyi xel la waaw lu mot a bàyyi xel la sunuy biir am na ñoo xam ne amuñuy gët yii nii saayiratan maanaam saayiratan seen outil gi dafa am problème te dañuy gis borom bi subhanahu wa ta'ala ra'aytu rabbi bi aynil xalbi gis naa sama borom ci sama bëtu xol du xolu yàpp ak deret gi nag sama bëtu xol gi du xolu yàpp ak deret gi xool beneen mbir la c'est une faculté boo xam ne lu sori la gis nga Baye Ali googu noonu daraja yi la si laa ilaha illa ruuxam googu la son naam moom la ñuy won yàlla moom la ñuy gindiwaat amam nag du bëtam yooyu noonu laa wax lu day war la des fois day am amalgame góor gis nga Baye Ali googu noonu maam day dem toog guddi jot mu tëdd moom ay gët waaw ma ne day toog guddi tëdd riñaan
day am ay bët te bu yeewoo saaratan maam amu ko waaw kon bët yooyu la ñuy wax xaqiqatan waaye bëtu saar yi nii nga xam ne ça nous permet tout simplement de distinguer les lumières de distinguer les couleurs yaa ngi dégg faculté bu baax la nag am na solo de ndax ki ko ñàkk sax war na xool lan moo tax mu ñàkk ko boo ko laajee Baye Ali mu wax nga ko la ndax lu dal jàmm bu mu ko jiiñ kenn waaw yàlla lépp lu dal bu ko jiiñ kenn jiiñ ko sa bopp kenn deful kenn dara lu dal waay moo ko def boppam loolu moo waral waa ji di wax ne maanaam gisoo yàlla na sunu borom làq ñu foo xam ne yàq yeggu fa kon sang bi nee na ñu gàttal amaana yéene gi ëpp na lii ndaayaan nag sang c'est Aliou Diouf moo ko moom nag moom moo ko c'est Aliou moom ndaayaan c'est Aliou moom ndaayaan xam nga ndaayaan nu mu doon ku baax xam nga ko ndaayaan ndaayaan mooy mbaa yàlla ndaayaan mooy mbaa yàlla ndaayaan ndaal la nee na sang Mama San dina si ñëw xam naa daal ñun séeréer dañuy wax njiisi soo ndaayaan sengaan ah dañ koy wax de diisoo muñoon muñ leen koko loo muñ mu jeex jom yeegul mbaa diisoo ndaayaan sengaan saakuli joro ndaayaan sengaan diisoo ndaayaan sengaan saakuli joro ndaayaan sengaan diisoo ndaayaan muñ leen koko loo muñ mu jeex jom yeegul mbaar jom yeegul ci mbaar de waaye li ngeen yor mbaar la li ngeen yor lal la ndaayaan maam dafa sori góor ñun séeréer dañ koy woy ci sunu lël yi ndaayaan diisoo ndaayaan sengaan saakuli joro ndaayaan sengaan ndaayaan waaw sa waaji moo tax mu teew ndaayaan de ku sori la te léboog séeréer dañoo yàgg góor séeréer lébu séeréer la barke le rëb allah léboog séeréer dañoo yàgg libaas xam na li may wax libaas xam na li may wax yàlla bi ma dugalee Rufisque mu dugg ci biir école bi gis maanaam ñu am benn Fosco saaratan ma gis booy di tëb di dal ma ne waaye ñii samay mbokk lañ gis nga ñoom libaas fi ñu dëkk dañoo sës rëkk ci géej gi billaahi jokkul waaye akama leen ñeme gars yi ñemoon leen waaye dama leen ñeme en c'est-à-dire dama leen ñeme parce que samay mbokk lañ dama leen xamee saaratan kon nag yàlla na yàlla barkeel pays bi takk na fii barkeel rek allahu dox leen te dem barkeel rek allahu te ay jëmu yu set ngeen yàlla barkeel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam